tax bu la nangulee sa zikr boo fi jógee ba dem da ngay yeewu ci bàmmeel ñu wan la fa ngay dal di barzakul maktum nga dugg gis ñi lal malaan di wëdi fa suba di wëdi fa ngoon ñi nga xam ci wàllu barke jiite ko nga toog sa wëdi fa pare dugg sa néeg dallu salaatul fatiha kenn du ko gëm di ko zikr ba noppi génn àdduna ñu ni balaa yeewoo ci yowmal xiyaam jot kenn du gëm salaatul fatiha di ko zikr ba noppi génn àdduna ñu ni dañuy bàyyi ba yowmal xiyaam jot ñu soog koy yee jox ko boisson mu naan parce que zikr bi ni muy raxasee ruuxu ku baax te muy ko koy appliqué ndax yonent bi nee na mbaax nga yem te yàlla sant la nga teg mu tere la nga bàyyi nee na fa la mbaax yi kooku buñ ne gàttal nañ ko bàmmeel buñ koy suul dana fekk ni sàng nañ ko ak ay malaanu soie yoo xam ni suuf du laal yaram fiñ ko teg jàpp ni suuf la maslaa la dañ koy denc maasale munkir du ñëw nakir du ñëw kilifa muy ñëw jàpp ci loxom ci ji benn porte commencé dox muy jàkkaarloo pal yi di leen gis dox ba gis benn pale boo xam ni pale wurus la mu tijji mu gis image yu nit ñoo xam ne am na ñu ci xamoon ci monde saxaar dugal ko ci benn salon dalal ko mu toog ci ay fauteuil yoo xam ni fauteuil gënu ko nooy ci neex mu woo wóorul ay nit ñi ñu dugg ci indil ko ay pomme indil ko ay verre yoo xam ni verre de l'air mu commencé dam ñu wut image ni ko xoola ña ca àdduna ñu lay jooy xanaa gis ñu ci nga nekk jox ko benn proposition wax ko ndax bëgg nga ñu delloo la pour ñu la arrêté jooy yi tey lan dama naan bàyyi leen ñu jooy ndax man naa ngi sama jàmm xam nga kooku wute nag ku ñuy denc ngay saraxu pour dellu ca àdduna jaamu yàlla kooku wute nag ku ñuy denc ngay saraxu pour ñu delloo la ca àdduna nga jaamu yàlla sang bi sunu soppe leer gi doy na seede ñun de kunu laaj fii ba ëllëg loolu la ni seede sang bi la nu sopp leer gi doy na seede